laan bikum juróom-ñeen fukk ak juróom-ñett ci ay milliards fañ koo détourné këppu kees ca jëwriñ ju ñu dénk wàllu dem beeg dikk bi maanaam Mansour Faye Bougane Gueye Dany moo ko wax record yéene kaay yeggee ji ko source a feelu ko na ko Bougane Gueye Dany fa kalaate ab bomb ndax loolu fa garaaw ba jéggi dayo 24 heures yéene kaay dëggal ko ne Bougane Gueye kay scandale tooxi doona bu mag moom la feeñal téeméeri milliards yu manqué ñaar Bougane na faa leen di leeralal yaw seetal jëwriñ ju ñu dénk wàllu dem bi Mansour Faye fa lépp xaalis 98 milliards boo xamante ne fañ ko waroon a dugal ci defar ay taleeg ay yoon ak yi ni mel léegi biñ ko lebee bi xaalis bi ñëwee au lieu ñu jox ko jëwriñ ji ñu dénk wàllu kopparu réew mi déedéet fa ñoo jël xaalis ba dugal ko ci benn compte privé bu tudd ASCG UK ministre bi yor wàllu finance xaalisu réew mi gisuñ sax xaalis ba xamuñ nu mel ba tax Bougane Gueye Dany ne faay sàkku ci Mansour Faye goro njiit réew Macky Sall mu génne leeral xaalis ba fan la dugg naka noonu maa ngi oo Amadou Ba ñu taxaw ci ngir Mansour Faye leeral xaalis bi ndax xaalis bi fañ ko leb ci turu état bu Sénégal te Sénégal fa ko war a fay suñ bañee nag ne duñ génn leeral man Bougane Gueye Dany danaa dikkaat leeralal askan wi ba ci commission yi nga xam ne joxe nañ ko ca mais lii fa garaaw ba jéggi dayoo loolu fa jëri yéen kaay ne xaalis bi fa bëri de 98 milliards programme PSD moo ko taxoon a jóg waaye tontu jëwriñ ji mooy ne dëgg la xaalis bi fañ koo leb waaye fi ñu war a jaar ba leb ko yëpp respecté nañ ko bañ lebal ñu Bougane na ko man waxuma loolu de Mansour Faye fu xaalis bi dugg laay wax man xanamu ca source a Bougane nee na am na kilifa gu mag ci réew mi fa ko waxoo téléphone ne gars yi def nañ lépp luñ mën ngir ma tëj sama gémmiñ gi waaye seen pexe sottiwut keneen ku pexem sottiwut mooy njiitëram Macky Sall wote député yi weesu fa bëggoon a am ndam ca Goudomp ak Sédhiou waaye fa koo ñàkk fañ ko faa gañe li ni mel nag moo merloo njiitëram Macky Sall ba tax ba mu fa demee fa leen a wax na leen teg ngeen ma gàcce ndax dóor yu métti ñu dóor fii man fa maa bett musumaa yaakaar ne yeewi askan wi fa ñuy defar bagage fii ci Goudomp rawatina Sédhiou yaw seetal fukki maire ak juróom moo fi nekk fukki yeeg ñeent yëpp ci waa Bennoo la kon naka ngeen xoolee bañ leen di mbuqi dégg naa ay vote sanction moo tax ñu lor coalition bi bàyyi leen li ngeen nekkee info yéen a kaay ne njiit réew Macky Sall ma ngay xas gaayame de indépendant yéen a kaay ne njiit réew mi jamono ji fay inauguré rek diwaanu Sédhiou Bougane Gueye Dany ci source a mel ni ku naan ko bàyyi leen naxaate yi faa leen di wax njiit réew mi nee na dugal na ay milliards yu du xaaj du jeex ca diwaanu Sédhiou te mu ngi noonu ba mu fa demee mook ministre mi hôtel wala kër gu baax guñ leen dalalee sax amuñ ko benn infrastructure amu fa ay baas lañ mujj defar xam nga ñooñu fañ leen di nax Direct News moom xëy di laajte ne wote yi di ñëw 2024 su fekkonte ne Idrissa Seck moom la Macky jiital ngir mu nekk candidat benn bokk yaakaar est-ce que foogu la ne loolu mën naa am laas yéene kaay ne wote yooyu ngeen di wax càmbar fichier électoral beeg doxaleen beeg waajtaay weeg primo votant yeeg yëpp gaa yaa ngi ci waajtaay wi ngir doxal ko ña dox dem fekki benn bokk yaakaar mooy waa jot na fa ñoo bàyyi yeewi ak wàllu laas yéene kaay moo ñu ko xamal l'observateur na ko yeewi askan wi kay presque tas na fi mu toll nii juróom benni ponkal yu am ay parti fa ñoo bàyyi yeewi askan wi taxawal ñoom seen coalition yeewi Sénégal lañ ko tuddee ngir laaj réew mi 2024 nag njiiti réew mi Macky Sall ku ne mën naa samp ndënam laaj réew mi ba mu des ko moom Macky waxuma ko de Ali Mohamed jiite parti bi ñuy wax MPL fa wax ci yor yéene kaay ne wàllug politique Macky warta bokk 2024 wàllug moral moo taxaw wax Sénégal yëpp di ko dégg ne kenn du ma dégg ci ñetteelu mandat te ngay njiitum réew joxe sa kàddu googu fa ko war a sàmm nay leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy ne fukki doomu aadama ak ñeent yi ñu fi rayoon mars 2021 mooy bi fitna bi jógee te ñu tegoon loxo Sonko ba nit ñi dee fi ñoom ñooñu ñu rey nag bés bi yéene kaay nee na ba léegi kenn waxul ñu ne ñii ñoo leen rey ana enquête ba ana résultat enquête ba dara yéene kaay bi na moo tax na man faa jàq ci le 16 mars bii di ñëw ci atte Sonko ak Mame Mbaye Niang bi fu yeboo tiit ci de info yéene kaay na ko voilà Pape Alé Niang journaliste fa feebar war a dem bitim réew faju ji mu dem laaj gaa yi passeport am bi nga xam ne fañ koo téye ginnaaw bu ñu ko jàppewoon kaso xam nga fañ ko wax ay contrôle judiciaire ak yi ma la mënta wax mu jox leen kayitu hôpital ba nekk bitim réew ñu bind ca feebar yi ko dal ak nañ ko war a fajee rendez-vous bi gaa yi bañ na ko kenn jox la sa passeport doo dem faju ji Pape Alé Niang ne ana lii lu ko gën a ñaaw te lu duñ njaaga parquet bi la yoon ci Sénégal ni muy doxee fa doy waar man dafaa ko ñaawlu man ko waxee ci info yéene kaay laas yéene kaay na keneen ku feebar te ma ngi ca kaso ga mooy Sitor Ndour bi ñu tuumal wàlluk viol nee na condition yi ma nekkee ci kaso ga fa métti de dafaa feebar ay avocat am ne niñ def Sonko lañ ko waroon def bàyyi ko mu génn bañ atte ko le 15 mars nag ci lañ ko war a atte réewum Nigéria askan wa atte nañu jongante njiitum réew yo moo fa amoon ka ñuy wax nag Bola Tinubu moo gàddu ndam la enquête yéene kaay ne mooy président ba remplacé na Buhari bi nga xam ne moom dafa def ñaareelu mandat ne man dootuma bokk ñaari mandat doy na sëkk mu bàyyi ñeneen ña jongante ki ñu wax ne fa bëgg a bokk ci jongante njiiti réew bu Sénégal muy Karim Wade les si ko yéene kaay moo ñu xamal ne ay oto yu bari yónnee na ko Qatar ba yegsi na Sénégal ba nga ca port ba lépp ngir waajal campagne bi si du quotidien xëy àddu ci assemblée nationale ak coppite yañ fa war a xaar faneen fu coppite am mooy njëgu luyaas gi l'observateur nee na fi mu toll nii yëf yi fa leer njiiti réew mi Macky Sall xaatim na ko weeru mars bi la ñu commencé jëfee wàññe njëgu luyaas yi réew mi yéene kaay na ko Momar Ndaw Ascosen
SEN moom la njiit réew Macky Sall fal jiital ko ci commission bi yor wàllu caytu liaas gu ñuy wàññi turbine yéene kaay mel ni ku naan ay wax rek fenn la dul mujj addu bërki dee moo njaay la fi Macky ne yooyu yaay wàññi ne njëgu dund gu cher gi état bi te tey jii ñuy wax ak yéen loolu daraa ca amut ndax commerçant yi fa ñoo bañ ne duñu wàññi askan waa gi sonn marché bi lépp a cher yéene kaay bi ne dëgg-dëgg est-ce que foog ngeen ne njiit réew Macky Sall am na ay pexe ngir saafara njëgu dund gu cher gi bés bi yéene kaay moom di ñu xamal ne ñetti soldaar jàmbaar ya ñu rayoon ci réew Mali andi nañ leen Sénégal sargal nañu leen jaajëfal leen alerte yéene kaay ne état bu Sénégal nee na fay dimbale njabootu soldaar yooyu nga xam ne fañ leen faa rey fañ leen a rey ku bëgg a rey Ousmane Sonko ci wàllu politique jaaree ko ci Mame Boye Diao na la wër na du sotti de ndax Mame Boye Diao nee na dëgg la Macky laa faral maak Sonko bokkuñ fuñ nekk waaye yéene wu ma ko xay jàmm rek laa ko yéene te sama digganteeg moom jëflante nit ak nit bu rafet la bi sama waajur génnee àdduna Sonko fa ñëw jaale si ma fa maa jox cër man tamit faa ko jox cër ndax sama digganteeg moom ca impôt et domaine la woon ñu nekkoon ay bañkat indépendant yéene kaay ne seede na seede yu rafet ci Ousmane Sonko l'évidence yéene kaay na leen voilà gis ngeen mbiri Ousmane Sonko yooyu sax ak Adji Sarr xale bu góor ba ñu wax Sidi Ahmed Mbaye mooy ka ñu wax ne moo jël Adji Sarr yóbbu ko ca ñoom Mamour Diallo ngir ñu tëgg dil bi moom moomu nag Sidi Ahmed Mbaye fa nax benn kilifa ci réew mi lekk ci moom fukki million ba pare seey libération ne xam nga nu mu ko naxee am fa wax kilifa gi na ko am naa vidéo boo xam ne Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñoo cay def naka sa dul noona comme kilifa googu fa yàkkamti musiba Ousmane Sonko ak lu ko yàqal mu ne ko jox ma ko mu ne ko faa la koy jaay 10 millions mu jox ko 10 millions Sidi Ahmed jox ko benn kele boo xam ne ba mu demee ba dugal fekkut ca dara amul benn vidéo bu fa nekk léegi mu gaaw porter plainte Sidi Ahmed Mbaye ba fi mu toll ñu ngi koy wër libération tudd na ca yëf yee nag Abdou Nguer bu Kodas ak Dora Gueye ak moom Sidi Ahmed Mbaye